le 24 décembre nga koy xam incha allah maa ngi ñaanal adversaire bi wér waaw yàlla may ko wér ak kattan xam nga ba mu fekkee bis bi ak man tamit ñu ñëw bëre lu neex yàlla suturaal ma may ma ndam si kawam. bëre lu neex lan moo tax nga yaakaar ne ngeen bëre lu neex. waaw dañuy bëre lu neex ma ak moom. dañ doon daje ligue simple. waaw dañ doon daje ligue simple mais dafa jekk saa rek bàyyi ligue simple xam nga. waaw dañ fa doon daje man lu ma am ligue simple moo ma ko may si lépp am naa si lépp di si sant yàlla bu baax ligue simple bu ma ko bàyyee damaa faatu te yàlla na yéex. ndax dañuy dem université la quoi dañuy jàng ñun mën a guñu ba tey dañuy tarbiwu. yaa may dégg te ay terrain gaal gi adhéré Senghor dañuy dem jàng moo gën ñuy toog suñu koñ di entraîné ba am doole toog. man gàtt bu ma fa demee dinaa fa am weccet boo xam ne sama yaay bu ma laajee junni dinaa ko jox. moo gën sama yaay di ma laaj weccet. mais benn ñeme diisul ci yow. bala 24 décembre incha allah diis na wala diisul bala 24. moom kay moo ko wax nee na dafa diis yow. dafa diis waaw bala 24 incha allah waaye yow kuy ñëw fekk 64 litres di ko taxañ di taxaw final fit Fallou Ndiaye tegu fi 4 millions ma finalu ko. adversaire bu ne mun naa bëre ak moom déggoo ma yàlla nañu yàlla may jàmm ak tal fekkee ba bis ba waaw. tas adversaire leen am ba adversaire bi bokkul de barki Serigne Touba Mbacké ma sama suba teel dama leen tàmmal victoire bu pare man dama bëgg tas yaakaar nit barki Serigne Touba soo bëggee maa yow sa ménager moo ni sama ménager moo ni barki Alaaji Fall nu teg seen reliquat maa yow billaay wallaay tallaay dama lay duma dama lay daan billaay man ma fooyee ma lamb yow muru koñ na ma muru gox la ma lamb man fas dama yaakaar incha allah rabi di si woo mafia bi yëpp man bàyyi ma li simple de daal lu ma téewoon sama voyage moo ëppoon mu doon voyage moo bëri bàyyi ma li simple père xam ne lu ma wax bu baax wala moom toog Sénégal bëriwul lu ma doon voyage moo bëri mu dama gën a wàcc li simple waaw bàyyi ma li simple booy xam nga dañ leen di dëkk micro ñu nekk fii di kii na laamu di bëri wax booy bi kii woom nu mu tuddati patron am yabu ma fii laa ko jàpp daan ko Serigne Ndiaye lamb moo waxul dëgg rek patron Ada Fass fii laa ko jàpp daan ko fii yaa may dégg te mooy patron bu booy bul nekk fii ñu dëkk la micro yi du ma sa morom barki leeru alxuraan. tas am ji wax leen am barki Alaaji man Ada Fass mooy sama patron Ada Fass mooy sama patron man dama gëm sama bopp laa ma gëm sa bopp la man dama yàq dama daw si ginnaaw mbër bi tax ngembo yow ma lay duma dama lay daan man benn ñëwee maa waxal yow tas combat bi ma gën mi sa combat barki Alaaji Fallu Mbacké xoolal boo ma jekkoo bu ma yërëm du ma yërëm góor jigéen rek laa yërëm barki Alaaji Fallu lamb ji ma gën mi sa lamb ngir yàlla rek booy ñëw waa booy ñëw estat maa la ko ñaan ngir jëmmi sëñ Fall dama la ko ñaan diggante jullit ak moroomu jullitam bul indi yëfu comédien takkal sa ngemb te xam ni non non bëgguma nga ñëw di indi ay ngemb non dañuy waxtaan rek bon comédien pousse leen ma teg micro seen diggante bro barki maam Seera Fall am nga combat barki alxuraan billaay walaay di nga am problème de sa maa la gën a nekk xale de da nga nekk xale barki maam Seera Fall boo ma magul ma woo xaaral nga dum yow waaw baax na ba la 24 den dañu combat bi dina métti si yow de barki Alaaji Fall combat bi duñu bëre doo dëggal sa bopp duñu bëre 2000 nga nekk di wax billaay waa dama doon wàcc doo ma tardel de lii combat arène la de Serigne Touba doo ma tardel bandi moo koy bëre doo ma tardel naal duma naal daal waaw baax na bala lu ma bëre bëre wala ñoom dama nànk rek yéen nekk si groupe WhatsApp gars yi leen di jay ay nii bu may bëre li simple bëre góor li simple ñaata combat nga amagum barki Serigne Touba Mbacké ñaata combat nga amagum ma fayee ko lan drapeau nga si jël man saa li simple dama yor xaalis dama wax li simple ñaata combat nga bëreegul tal yow bente yow tal ñaata combat nga bëreegul 5 combat laa bëre 4 victoire waaw benn défaite 4 victoire wala 3 4 victoire benn défaite man 4 combats laa am waaw 3 victoire benn défaite waaw kon rendez-vous le 24 incha allah rabbi lan ngay wax waa Pikine waaw di wax nañu waaj rek xam nga nañu waaj kon nuñ ko doon defee man xale laa waa Pikine dañ maa yónni yàqamti ma waaw te keroog sama combat bee dama juum xam nga waaw di ñëw pour rectifier ko waaw yaa may dégg kii nag du ma ko wax dara na waaj bu baax a baax lu mu waaj doyul yàlla may ko tal ak fekkee benn ña da ngay daanu de loo def daanu incha allah si kàttanu yàlla maa yow du su bëre anam papa li ñaari mbër yéen bëre ne kii duñu tàmbalee bopp avantage kii dàquma bëre dàquma xeex doole nag doole maa ko ëpp doole écurie sax bokkuñu écurie moom écurie bu nekk sama écurie bokkul ma université laa nekk dama am Kati Diop am Socé écurie bokkuñu de xam nga cosaan la nekk de man écurie Fass laa nekk université lamb tey la neex la ku nekk ay mbër am Pikine am mbër Fass am mbër Fass mooy lamb Pikine yàgg na barki alxuraan dëgg la Fass Pikine dëmb la may Fass mooy lamb waaw wooteel waaw si woo waa Fass di woo waa Gueule Tapée waa Colobane Dakar yëpp maa si woo di woo mafia bi mafia Béthié bi mafia Kër Massar bi waa 59 fu may nekk maa ngi woo ñëpp
barke Serigne Touba kii amul chance bi laa ma dóog mu wàcc combat bi barke alxuraan Ardo dina am bis. noonu la demee jërëjëf noonu la demee rendez-vous le 24 décembre incha allah rabbi Benteñe tas yaakaar ñaari managers yi ñëw leen woote la